waa Sénégal dañ la bëgguñu la def lu la metti wala ñu lay wax lu la metti moo tax nga sol fi sa robe bu sexy man nee naa la robe bi na yem ci kër gi yu sexy yi na yem ci kër gi nga sol ko génnee ko au lieu sénégalais yi ñu xas la yow wax la li ñu lay wax mais man la robe bu mami boo xam ni dafa sexy lan moo ci yoonu sama gel bi nekk Amérique te bu leen mayoon kanam ñu wax ci Atlanta wala léegi pour ma demati Amérique problème la parce que mami dina ni la lay def Amérique kan la fa lu tax fii nit mënu fee am gel ci jàmm vraiment tos lu tax nit mënoo fee doxaan sa gel am ko ci jàmm. foofu bu amoon ay wax yu sew maa ngi njëkk a wax. su ma xool rek xamal ni foofu ngeen te sama gel bi ñaan mu ngi defal nit ñi teraanga yow mii tos ñam nga ci teraanga yi. mais kenn waxu ko. teraanga fi la ko fekk teraanga yi jox na ma ci mami mii yow ma jëndal la ci ay sërite ñoo indil la. vraiment lu tax mii kenn war fi am kenn. maa andu de war na ko. Amérique waa Sénégal dañ la bëgguñu la def lu la metti wala ñu lay wax lu la metti moo tax nga sol fi sa robe bu sexy man nee naa la robe bi na yem ci kër gi yu sexy yi na yem ci kër gi nga sol ko génnee ko au lieu sénégalais yi ñu xas la yow wax la li ñu lay wax mais man la robe bu mami boo xam ni dafa sexy lan moo ci yoonu sama gel bi nekk Amérique te bu leen mayoon kanam ñu wax ci Atlanta wala léegi pour ma demati Amérique problème la parce que mami dina ni la lay def Amérique kan la fa lu tax fii nit mënu fee am gel ci jàmm vraiment tos lu tax nit mënoo fee doxaan sa gel am ko ci jàmm. foofu bu amoon ay wax yu sew maa ngi njëkk a wax. su ma xool rek xamal ni foofu ngeen te sama gel bi ñaan mu ngi defal nit ñi teraanga yow mii tos ñam nga ci teraanga yi. mais kenn waxu ko. teraanga fi la ko fekk teraanga yi jox na ma ci mami mii yow ma jëndal la ci ay sërite ñoo indil la. vraiment lu tax mii kenn war fi am kenn. maa andu de war na ko. Amérique